yéen ñaar ni ngeen yàqee sama aduna noonu laay yàqee seen aduna. Je vais vous laisser ça durant toute votre vie ci seen conscience yéen ndax conscience mooy nit. yéen man maa leen gën a sës amuma envie lu dul ndax nit mënu ko dindi ci sama xol yàlla rek moo ko mën a dindi te maa ngi koy ñaan mu dindi ko mais baalu ma leen te bàyyiwuma li ngeen doon def xam ngeen ko bu baax te ki ma ci gën a jàppal du kenn ku dul Elimane Lam ndax moo ma saraxe jusqu'au bout ci gëmloo ma lu amul ak gëmloo ma ne daf ma bëgg. bu nekkoon sa rak di nga ko nangu bu nekkoon seen doom lañu teg lii dina leen neex leen mës a neex doo leen ko mës a nangu ku leen xam-xam ne da ngeen di ŋaf-ŋafi barki dem boo njaay ngeen fi génn ci benn contrat bëre ngeen ne lu mu leen jaral na ma ko ci loo xam ne lii la à côté de yéen li ngeen ma jëlal man ngeen bëgg maa teree wax danaa wax fii ba suba ba gannaaw suba je n'arrêterai jamais j'ai dit pour yéen ci biir projet bi woowuñu ma dinaa génnee yëpp doucement sama temps laay jël ak yéen ragaluma leen pare naa pour dem prison ak yéen lii ma wax nii yëpp ci live fi tey dem leen ngeen porté ji ma plainte loolu laa bëgg balaa ngeen di xam ne du ma yéen ngeen porté ma plainte yóbbu ma ci yoon je vais dire la même chose te billaahi bu ma naree baalu leen ak yal naa dee prison man yéen da ngeen ma jaral dee te xamoo leen ko yéen da ngeen ma jaral dee te xamoo leen ko yéen pare naa pour rey sama bopp bàyyi sama tur seen tur yow Elimane Lam yow Aziz Ndiaye yéen a ma rey du keneen nakaru xol bi ma am sama biir xol yéen a ma ko teg yéen ñi ma wóolu woon jaay leen sama alal duma leen baal parce que ku ko defoon seeni doom ak seeni jabar du leen neex lan moo tax ngeen def ma ko Sénégal yëpp toog di seetaan da ngeen xam fu dëgg féetee 7000 mètres carrés ngeen bëgg a taxaw ne 50 millions lay jar ci loo xam ne c'est déjà clôturé mu am buntu am poulailler ci biir am ñaari teen ana maçon yi maçon na génn rek évaluer 7000 mètres carrés clôturé ñaata la ça dépasse les 30 millions terrain boo fekk ñu clôturé ko ba pare rien que clôture bi ça dépasse les 30 millions nga bëgg a taxaw ne 50 millions lay jar yéen a tiit yéen a fokkale gëmoo leen yàlla vous êtes petit vous êtes cheap su ma meloon ni yéen am ba làkk denc su ma meloon ni yéen am mais meluma ni yéen musuma lekk dara bàyyi kenn jëlee ko nag ci famille man duma yaa fuus li ma gën a nakari ba ngeen defee li ngeen di def ba pare képp koo leen mës a woo fay ko pour mu yàq ma da ngeen koy ne wax soo demee da ngay ne waaw moo fi nekkoon di fowee xaalisam loolu ngeen doon waxal loolu moo fi nekkoon di fowee xaalisam di battre di def n'importe quoi
man dama da ngeen man dayu yeb yéen man damaa mën a ñàkk 50 millions alors que toute ma membre de famille moo ngi France xanaa ñoom seen jom ak seen détermination rek buñ ko dajalee teg ko sama loxo ngeen bëgg a jël loolu teg ko ci loxo sénégalais yi. Où est-ce qu'on va monsieur le président de la république waaw sa dëkk bi na loi bi taxaw parce que lii du dëkk du yoon jaay doole la dama koy yuuxu ay ponkalu magum jëmm yéen gisagoo leen dara sax lii a gën a ndaw yéen boo leen nekkoon ay gor te ngeen xam fu baax fi ma jaar ak yéen ci ngor waroon naa taxaw ñàkk sax ngeen jox ma ci sutura taxawuma ci sutura dimbale ma ci sutura mais yéen a ma jël tilimal ma ci yéen la sénégalais yi njëkk a yégee ne dama sonn yoratuma waaye man mën naa dund ba dee kenn du ma xamal dara ndax nitu sutura laa te nitu sak laa billaahi duma leen baal mukk ci àdduna te di ngeen ko gis dinaa ko yuuxu ba dee bañu ma ci dara te je vous en prends témoin su ma xaroo Elimane Lam moo tax ma xaru ak Aziz Ndiaye yéen a yàq sama àdduna yéen a tas sama sëy yéen a ma yàqal yéen a tax sénégalais yi xoolee ma bëtu li may wax du dëgg ki xaalis tiital mooy ki ko munul maye mais man lu ma am joxe naa ko su ma ko yore nii sama loxo tant que jeexul sax du ma am jàmm billaahi kooku munul tiit ci àddina ku tiit du jël këram dëkkal fa ay nit te musu leen laajte location ku tiit du jël garage am bàyyi fa ay mécanicien ñuy liggéey ci ñu maa ngi dugg ci 2 ans ren musuñu ma jox 5000 francs sax musuñu ma ko jox ku tiit munul loolu yéen a tiit yéen a ñef-ñefi yéen a fokkati sama alal ci sama loxo jaay ma doole teg seeni manipulation jiituma ci presse yi jënd site yëpp ku nekk di taal sa panel di wax mais du tax ma bàyyi de da ngeen di sonn rek keroog ba ma génnee dikk dama jooy ne wéy sama ndey kii sama Elimane Lam la sama Elimane Lam moo toogoon nii man Awa sama wet di ma chargé comme ku ma xamul allahu akbar munuma leen nettali seen boobu ba tey daf ma ante dafa des ci sama bopp bi Elimane Lam fi mu toog moo ngi ne elle dit pas la vérité Aziz kese la jaay 50 millions la ko jaay yow nee nga yow sa yoon nekkul ci terrain kon lan nga ca xam comment tu peux être autant à l'aise pour dire temps laa jaay wala jaayuma temps mais lii nag c'est bien fait pour ma gueule parce que ba ma taxawee ne sama famille damay jaay Elimane Lam ak Aziz ñoo ngi may dégg samay yaay samay sœur ak samay frère dañ ma ne yaay dugg ci ñii bu leen jaay di nga ci am lu la métti ma ne non samay nit lañ dañ ma considéré dama leen a bëgg di ngëf di fëgg sama dënn bah aujourd'hui ma famille a raison c'est bien d'écouter sa famille ils ont eu raison musuñu bëgg ma topp leen waaw
Elimane Lam am na loo xam ne du ko mus a seetaan ay awa sonn nga ñu 8 at Elimane Lam sama grand la dama ko bëgg dama ko gëm ndeke yoo yaay kooku gënoon sori sama xol moo may def loo xam ne dinaa toog bés nekk diggante dund ak dee amee nakar amee métit Aziz Ndiaye kese duma ko jaay mukk c'est ça la vérité ñaari nit laa jaay Elimane ak Aziz ñu dem ba ci biir Elimane taxawee nale ne Aziz kese la te saa yu ma jógee pour attaquer Aziz Elimane jóge fële noppil dinaa ko gérer dinaa régler problème bi barki alxuraanul karim bu dee kaddu yi may yëkkati di ko wax du dëgg yal naa ñàkk sama doom danga njaboot ma njaboot noppil dinaa gérer noppil bàyyil dangaa dëgër bopp pas de cette manière laisse-moi gérer je vais gérer ma koy ne ok grand ok d'accord dégg naa li nga ma wax ndeke yoo ñoom ñaar combine la juste combine pour que ça passe crème pour que balaa may comprendre day trop tard balaa may comprendre c'était trop tard balaa may comprendre ne je la woon ñoom ñaar lu ñu déggoo woon la seen biir ñoom ñaar lu ñu toogoon prémédité ko ñoom ñaar seen biir déggoo ci kàddu su ma woowee Aziz du ma décroché bu ma woowee Elimane Lam mu décroché ma ne ma bàyyil dinaa waxat moom noonu di ma xaarloo di ma mettre en attente et ci diggante boobu yëpp Elimane pour apaiser les tensions te yëkkati ay weccet di ma ko may patiente fais doucement dangaa réew nangam ndeke yoo yaay dëkk bi ba kañ nii lay continuer loi de ki gën a fort ah nii lay continuer parce que ndax lan dama yoru société buy defar suukar wala diwlin donc mënuma am dëgg c'est ça lii mooy Sénégal maa koy ëpp baat parce que man am naa fi ay société maa ngi incarné lu nekkul ci man kon forcément man may am dëgg nii ba kañ ñaata nit a souffrir seen nakar ba xëy dee nee naa leen Sénégal ki ñu nekk boo leen demee wëri armeer yi ñu ci bëri nakaru xol moo leen rey dañu toog di seetaan ngay misère di ko wax di misère ñu lay seetaan ba nga xëy wàcc liggéey ñu taxaw ne ku baaxoon la andeysaan sa ginnaaw ñu soog la seetal jox la dëgg c'est ça le Sénégal mais de ton vivant que daal t'es mal barré surtout quand tu es une jeune et tu es une femme bien sûr que dinaa def recours bien sûr que dinaa dem jusqu'au bout pourquoi je vais arrêter maintenant pour lan nañu cour suprême sax atte jaral na ma ko daf ma jaral man duma koy bàyyi nii rek lii dafa yomb trop lenn ngeen mën continuer li ngeen doon def
fay ay nit pour ñu génn di wax te boo leen seetloo maa leen ëpp bopp ku ma mus a génnal rek taalal ma panel rek wax ma lu dul dëgg rek yàlla atte na mat yow di nga gis ku la ko def te baaluma ci kenn dama amoon samay nit ci TikTok bi musuma amat ñoom benn problème Adamo tase naa at moom Paris ñu ànd restaurant ñu lekk man ak Adamo ma fay addition bi fexe ngeen jaar ci suuf mu wax